أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. بغي نيشي ورسين شين تيسير تي في نيو لين دي نيو دي لين زيار دي لين بالو أق دي لين بال أق دي نيان تنيو بروم بولين جيغل يفاسيني نيواتا جيان ديك جيسين أسئلة والأجوبة للأسبوع muy fatawal usbuu muy laaje ak tontu yi ñi am chaque semaine ci aljuma bu jot muy yobalo aljuma sen chaîne tay sir tv xamna laaj bi fi ñëk bokk mi day laaj mu ne ki goor la dafa faatu bayyi ñetti doom yu goor ak ñaar ñu jigen mu ne nak kenn ci ñu goor ñoña xel mi dafa déssé mu ni ñaari frère yi nak bëgg ko xañ pour mu doon loolu ci sharia wax waaw xamna loolu mom sharia lim ci wax moy dafa wara doon comme ñom upp ñu ko ben droit ndax ci doonu charte yi ñi donné wala yi xañé doonu ñak xel bokku ci waaw majeur bokku ci mom ñom ñi wër ni ñu wara donné non la wara donné waaw kon loolu dafa rafetul sax nak dafa rafetul ndax alalin doono mom du alal yefi jambour la kon bu ci loolu amé loolu rafetul sax kon dal tontu li moy loolu et aussi mu tek ci sax ni té koku ñuy xaj mu doon du sax xalé mag la xamna ay doom yu mag wéré digi daf ko dab waaw xam nga loolu mom moy wone ni rek fièvre bu mag duguna ci famille ndax xam nga ni ñooñu du ñokoy jappalé pour fajj ko pour mu wër frère am yoy kon loolu dal la ci war moy ganaw ba koku faato bu ca ay wey juroom di dundu wala soxnam wala ay soxnam buñ donné sen sulus sen sulus ca way jur ya ak sen sumun ca soxna sa wala soxna ya la ca dess yep dañ koy def koor ñaar jigen ben li rajuli li dakari metru hazil untayen benen bi mbok mi day laaj muni imam bi ñew ci besu aljuma di jité ci muni kañ lay nuyo waaw day nuyo bu dugg sé rek laata muy tok ci minbar bi ndax loolu mom lañu gëna bëgg ndax dañuy wax ni bu toge ci minbar bi bu fa nuyo fofu du place am waaw même si amna ño xam sax bu fa nuyo ke bu ko ken fay parce que fofu du place am barabu khutba la même bu day khutba bi commencé gul fofu na wax rek bismillah bu ñu commencé noddu waye bu mu fa nuyo bu dugg sé rek na nuyo waaw kon dal lolu lolu lañu santane benen bi mbok mi day laaj muni jigen bu amé mbeureuk manam bu amé janaba ci mu sé borom kërëm ba janaba bi jeex légui mu ni ndax day mu am rek bu ko dab ci digënté bi lan moko ci war waaw légui day tënku day xaar ba règle bi dok mu sangu melna sangu sangu momu nak moy ëmbu ñaar yépp waaw kon melna sangu lay sangu yéene ci ñaar yépp waaye du doon ñaari sangu ko sey borom kërëm ba noppi laata muy sangu mu gis règle-am règle boobu da koy téye ba dootul mën a dee sangu waaye bu règle bi dogee benn sangu rek lay sangu yéene ci ñaar yépp mbokk mi muy laaj mu ni ki dafa lepp pon li ñuy lu tollo liber legi kam ko lepp nak borom boutique la dafa tej boutique ba dem gisatu ko mu ni dafa am ñuko wax niko ah nako ko saraxel comme gisatu ko ñen ñi niko bu ko fay ndax pon dafa haram waaw pon bokku na ci borom xam xam yi wax ni dafa haram sayyidi ahmad at-tijani radiyallahu anhu mom dafa wax ni dafa haram ndax israful mal mi ngi ci te yalla da ko téré ak luy alak nit
te wala tulqubi aydikum ila tahluka waye fofu mom munu ko ko saraxel ndax donul yiw xana rek mu genné ko nonu ci alalam te tuub ko waye munu ko ko saraxel yene ko yol bi ndax donul luñu wara jaay bu dé ci ñi wax ni dañ ko sib nak fofu danañ daganal mu saraxé ko yone ko yol bi même si luñu sib la waaw manam mom pour ak ji wañi ko ak ji wacc ko mom mi leblé mom mi ñu lebel pon mi kon dal fofu lool lañ ci wax moy dal mom bu jappé ni pon dafa haram nako tuup ci yalla té bu mu ko saraxel ndax du ko jariñ dara bu jappé ni dañ ko sib nak nako ko fay manam mu saraxel ko ko yene ko yol bi bokk mi day laaj mu ni ko xamni dañ ko denk alal alal ji nak xawna bari ba waxtu ñuy changer billet yi mu ni ndax alal joju bu ko borom denké té niko won nak bu ko manam bu ci laal dara ndax da koy wéccé ko pour manam alal ji baña nax say ndax say yu ñëwé bëkké jot dañ nan ko xaaliss bi doxatul mu ni bu boba nu muy def wa bu boba dañuy wax ni waru ko wona wax lolu ndax amin moy kuñu wolu ba diko denk do ko ci denk nan ko bu ci def li ak bu ci def la xamna jamono nak mo naqri ba ag fofu waye kuñu wolu mom amin la kuñu denk la wa kuñu denk kuñu wolu la kuñu denk ku ne rek amin la kon bu boba bu ko ko waxe ah man na ja tok setan waye bu ko waxul won dara mom lolu xetali alal la te comme ci julli lañ la may nga dag ko ndax xetali alal ju nama alko wala bakan bu nama fatu kon bu fekente ni mom alalam ji bu ko demul ci bank ba wécci ko ko bu ñewate bu ko joxe du ko jariñ dara ndax biye yi doxatul bu baba kon nak ko dencal ndax ñoyel gi liñ ci bëgg rek moy ñaka laal gi moy mandu tegi te comme lool nak mom da koy dimbali kon lool lañ ci rek bëggono wax wallahu aalam benen bi mbokk mi day laaj mu ni ku wax soxnam niko fasena la ba nopi tek ci niko aramal na la ci sama bop waaw fofu da xamna ni mom lolu tawkid la fofu dal dañuy wax ni mom bimu ko ne fasena la bu de menum fasela ci djublu menum fasela mon nako fayli bu ne ko aramal na la nak lolu du ko meuna fayli manam lolu bu boba ilala manam dafa giñ ni dotul seyte ak mom kon lolu tax muniko aramal nako ci sa bop bu ci tuddé nday nak zihar la moy mu tuddu ni aramal na la sama bop ni ma sama nday arabé mara détaali bu boba mom bu ci bëggé genn day kafara jur lél jurum ben fukki miskin wala goral jam waye bu fekente ni daf ko ni aramal na la ba nopi do ko fasé en tout cas ñaari fasé lay doon kon bo boba mom dootu ko mané tay fayli takkat rek mo ca war ndax bo boba ba'in la manam takkat rek mo ca war bu ko baamo day nek batta bo boba ba da zawji rek moy tax mu jotati bu ko ne fasé na la aram na la ci sama bop aramal na la ci sama bop boba tawkit bop yeb dañ koy wagné comme ci mazhab bi ku wax jabaram fasé na la bami ñett yoon ñett fasé lañ koy wagné waye kèn do ni rek tawkit la lol dal lañuy atté ci mazhab imam malik wallahu aalam benen bi mbokk mi day laaj mu ni ki dafa fébar nek ci lalam ci hôpital wala ci kërëm waye mënul japp té amul koko jotali souf pour mu japp ci waaw koku dañuy wax ni japp mi wacc nako ndax mënu ko tim bi itam na xaar ba wax njeexitu waxtu daruri manam waxtu da am ikhtiyari ak daruri moy liñ wax mukhtar ak daruri
mooy waxtu wi ñu tànn ñu julli ci nga xam ne moom lañ gën a bëgg, ak waxtu wi nga xam ne moom ku am gant moo ciy julli. Bu boobaa nag na xaar ba waxtu mujj wi nga xam ne ñi am gant ñoo ciy julli. Bu doon taakusaan la na bàyyi ba jant bi di bëgg a sow. Ba jant day bëgg a sow te amul ku ko indil ndox nag, amul ku ko indil suuf su mu jàppee, bu boobaa na tiim. Maanaam munul jàpp, amul ku ko indil suuf su mu tiime. Waaw, bu boobaa wàcc na ko. Ndax bu fekkente ni mur bi mu dendal muru ban la, mun na caa tiim, na ci tiim. Bu fekkente ni mur bi mu dendal nag karo la wala laso wala ciment yi le, loolu sanaata aadama yi la, liggéey doomu aadama la, du suufu kase, moo tax kenn munu caa tiim. Bu boobaa tiim gi da koy wàcc complètement. Ndax laab laab nit ki mën na koo def li feek mu koy am kàttan, waaye bu ci amul kàttan rek moom la borom la xadaar yi di wax ni daganul yéex a julli, yéex a julli ngir ñàkk laab, daganul. Kon bu boobaa loolu lañ ci wax, mooy tiim bi wàcc na ko, na julli noonu, na julli noonu. Wallahu aalam. Beneen bi mbokk mi day laaj mu ni yonent bi góor googu ñuy junju ci alquran dañ koy wax Xadir, te yàlla yónni woon Moussa ci moom pour mu jàngal ko, jàngal ko xereñu yàlla. Mu ne ndax yonent la ak ndax mi ngi dund ba léegi. Waaw, am na ñu wax ni yonent la, am na ñu wax ni du yonent. Ku mel ni Seyd Ahmed Tijani radiallahu anhu moom dafa wax ni du yonent, ndax yam ca dajale ca wax gim doon wax Moussa, laqad ji'ta shay'an nukran, laqad ji'ta shay'an imran. Waaw, def nga mbir mu ñaaw, def nga mbir mu bon. Mu ne noonu kenn du ko waxee yonent. Waaw, beneen ba mu ne ñaari yu yàlla, ñaari yonent du ko yónneendoo ci benn jamono ba noppi xamante wuñu. Mu ni ci nguuru àdduna yi rek benn président wala buur du yónni ñaari émissaire ci ab dëkk wala ñaari ambassadeur te xamante wuñu, mënul nekk. Mu ni noonu la mel, bu doon yonent mu xam ko. Kon loolu moom mooy li ci nekk. Kon li ñu gën a jàpp daal mooy wali yi la. Am na werante nag, moo tax Seydil Hadj Malick radiallahu anhu ni am na ñu wax ni yonent la, am na ñu wax ni du yonent. Waaye daal boo bëggee noppalu neel nit ku si yiw la woon. Innahu salihun, qul innahu salihun. Ndax mi ngi dundam dundul, loolu it am na wuute. Waaw, am na ñu wax ni nag mi ngi dund, moo ko yonent yàlla Ilyas. Waaw, mi ngi ñi ngi dund ba léegi. Waaw, am na ñu wax loolu. Wallahu aalam. Beneen bi mbokk mi day laaj mu ni ndax dagan na jaay marchandise ci njëg bu fekkente ni teew la, wala nga jaay ko lu ko ëpp bu fekkente ni day jëm dele. Waaw, loolu dana dagan ci charte. Charte bi mooy ñu mu bañ a dog lu dul ci benn ñaari prix. Nga ne ko tissu bi dama la koy jaay ci mètre 1000 francs, bu dee weer bu dee nag 1500. Dana dagan bu fekkente ni laata njaay mi di fasu, kii jënd wax na ci lu muy def, ndax day fay léegi wala ndax day fay weer bu dee. Bu fekkente ni lum ci dogal rek loola, luñ ci dogu rek dana dagan. Liñ ci bañ daal mooy borom tissu bi dagg tissam, waa bu dee lu muy génne la ba mu génne ko ba njaay mi fasu te waxagul lum ciy def. Waaye bu ñu waxantee luñ ciy def rek loolu dana dagan. Ba dina ñu defe ni nag daganul, ndax dañ koy jaawaleeg riban nasia te wuute nañ. Riban nasia mooy nit ki yorel la bor, yorel la bor ba mu ni la danaa la ko fay le 30 avril par exemple. 30 avril jot yorul lum la fayee, yaay jaay ko saako ceeb ñaari ju nekk juróom benn téeméer. Ba 30 avril jot yorul lum la fayee nga ni ko waaw kon léegi may naa la weer ba wala 30 mai, waaye nag da nga ci yokk 1000 francs fay 14000. Bu boobaa loolu mooy riban nasia, loolu daganul. Waaye bii moom lii laa la koy jaayee, bu dee teew la lii laa ko mën a jaayee, bu dee leelaa ko mën a jaayee. Du ñaari njaay ci benn jaay, waaw du ñaari prix ci benn marchandise. Ndax bu fekkente ni dogu nañ ci lu ñuy def rek loolu dara nekku ci, dara nekku ci. Wallahu aalam. Beneen bi mbokk mi day laaj mu ni kii moom day loué
manam amagul kër day loué ci kër wayé day faral dal di taamu dëkk ak ay chrétien ndax mu ni dañoo yaru dañoo neex dëkkal dañoo am dal li ñuy wowe manam bon voisinage husnul jiwar waaw loolu day xamna mom mbir mu xaw yéeme la ndax ñaari mbir daf ci dajé moy benn bi julit julit moy mbokam waaw julit julit moy mbokam ci lepp nak manam ci muñ loram muñ tisam dimbali ko bo tawate nga seti ko bo fatule nga jale ji ko yep bu soxla ndimbal nga dimbali ko waye aussi tam yenenti bi da fay wax ni sallallahu alaihi wasallam al jaru qabla ad dar wutal dekkando lata ngay wut keur motax lol tam man na dugg ci bon voisinage manam ken du ko ci condamné bam jeex ken du ko ci condamné ban deex même si sax manam li ñenn ñi di layé du deug manam ni nit ñi chrétien yi ñoo gëna yaru julit ñi nangam nangam waaw xeyna julit ñepp du julit ñepp waye itam du chrétien yépp donc lool dal mom mom ci appréciation dal la dess waaw mom moy set waye dal liñ mëna wax dal moy bu fekente ni mom fi mu dëkk ndax it ñun suñu quartier yi da nga ci gis quartier surtout ci taxi quartier bo xamni la fa nek ci la fay xew ci ay jang la fay xew ci ay tiant la fay xew ci ay gamu la fay xew ci ay jakk yu noddu depuis 4h du matin la fay xew yépp lool boko bëggé bolé di liggéey bëcc liggéey bu metti wacc bëgg teud noppalu man ta and kon loolu manes na ko dégg waye nak du chrétien yépit ñoo dal ba mel nonu man nga ci dëkk ak ñoo xamni dañuy dëkk ci tek ci ni musique ak seen yépp donc lool dal bu fekkente ni mom djubluwul doya dal mbokki julitam djublu ci dara manam nit ku nité la bëgg dëkkal té ci ñooñu la ko gis loolu kenn mënu ko jé condamné wallahu aalam benen bi mbokk mi day laaj mu ni ki dañ ko denk alal mu doon jaay kat mu denc ko nak fam doon jaay lak alal ji lakalé mu ni ndax day fay waaw koku du fay waaw du fay ndax amin la anti amin du fay amin moy kuñu wolu ba denk la du fay waaw du fay lolu mom mo am amna ñu bari nak mom xawuñu ko mëna dégg waye dal lolu mom moy li am kuñu wolu ba denk ko dañ ko wolu ba denk ko bu sanko du fay du fay ndax bu fekkentoni dañ ko abal wala mom mu abbu ko wala ñu lebal koko wala genre yoy mom dana fay waye fekkene dañ ko wolu ba denk ko sauf mu jalgati wa mu jalgati ja moy mom mu def ci lu warul wala mom mu sagan ja mu jël alalam denc ko fu ñong jël alali koko denc ko fo xamni mo gëna yomba sacc wa mu denc ko fo xamni mom mo gëna yomba alak dal mo xam alal la mo xam jumtukay bu muunti doon rek waye fekkene mom dañ ko wolu mu denc ko fami denc alalam ci kuuray ak ci kolutem fofa lak mu ñak du fay deureum wa lol de la sharia te xamna nak mom yomb la deg ci suñu penc bi wa xamna ñi ngi jéglu lol mo fi ñewon ci ay laaj ñi ngi leen di jox dajé ba benen aljuma inshallah man ngeen chevre sen sen tay ci tv ci suñu chaîne youtube ak instagram ak suñu page facebook ak suñu site internet ñu ngi leen di jox dajé benen aljuma inshallah wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.